yéen ñuy def examen moo xam ngay góor wala ngay jigéen mag wala ndaw yaa ngi def examen moo xam concours la bac la BFEM test wala lu mënti doon ci wàllu jogante nga bëgg si am ndam bokk si ñi nga xam ne dañ leen di tànn maa ngi lay digal nga def ko waaye nag na ànd ak njàng li ko njëkk mooy jàng maîtriser li ngay def lii day mottali day ñëw mottali da lay may sens ba nga xam ne yow mi nga xam ne yaay jonganteeg ay yeneen nit nga bokk si ñuy tànn dégg nga te fa njëkk ngay bokk moo xam dañ naan premier tour xëy na nag boo ñàkkee chance dëgg ngay dem deuxième tour defal naa ko ñu bari muy mbir mu wér boo xam ne amul naa table ñi ma ko defal ñëpp alhamdulilah rabbil alamin yàlla dogal na lañ bëggoon am nañ ko jàll nañ am nañu si bëri jaar nañ si am liggéey si wàllu concours ak lu mënti doon kon nag góorgóorlu leen ngeen def ko te ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen mbir mën ngeen ñu yónnee message si numéro bu 76 605 63 19 mi ngeen la xoolee seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante kon xaatim bi nii nga koy bindee xaatim bi nii rek nga koy bindee si digg bi nga bind fa sa tur ak sa turu yaay nga bind fa tam itam sa numéro table xaatim bi noonu nga koy bindee si digg bi bind fa sa tur sa turu yaay ak sa numéro table léegi na nga jël carte mariage bii ngeen gis ma leen ni wan as bi ngay jël as cœur maa bëgg mu leer rek lu leen bu baax man kenn woo di ma ko laaj as cœur nga xolli ko da ngay xolli étiquette bi na si kaw waaw léegi nag bi nga xolli noonu da nga koy jël sànni ko nga jël fi am as bi ak cœur bi léegi nag foofu noonu foofu ngay bind xaatim bi ngeen di gis foofu ngay koy bind moo wërle as-saabiquuna moom lañ ko bind mu wërle ko léegi si digg bi ngay bind sa tur ak sa sant ak sa tur ak sa sant sa yaay nga bind sa numéro table jël carte mariage as cœur su ko defee nga xolli ko si ginnaaw as cœur bi ngay bind xaatim bi bind fa li ma la wax soo paree nag da nga koy def téere ndeyjoor sa loxo ndeyjoor nga koy takk téere bi nag bu ko kii ëw mooy gars yi ëw si ëwkat yi bu ñu ko ëw yow ëwal ko sa bopp wala nga jox sa yaay mu ëw la ko lu gën sa jox sa yaay wala sa mbagu yaay wala koo xam ne daal kii na sa famille mu kii la ko ak benn morceau rek nga koy defee ak ñaw ko mu am buum nga takk ko sa loxo bi ngay bindee bu fekkee ne sa loxo ndeyjoor ngay bindee nga takk ko sa loxo ndeyjoor bu fekkee ne sa loxo càmmoñ ngay bindee nga takk ko sa loxo càmmoñ yëpp baax na waaye incha allah boo ko defee si kàttanu yàlla ba examen yi jeex boo ngeen boolee tamit di sarax baax na si nit dee saraxe fruit dee saraxe ndox dee saraxe suukar deel saraxe mburu nga ut 11 mburu bu nekk nga dagg ko ñetti dagg-dagg def si beurre wala chocolat wala dara dégg nga di ko ñaan si 33 bismillahi rahmaani rahim ëf ko si di ko sarax ay xale booy uti baax na ñaari kilo dugub ñaari kilo mboq yi nga sarax ko jigéen wala non ñaari kilo mboq yi sarax ko góor ñaari kilo dugub bi nga sarax ko jigéen dégg nga yooyu itam baax na nga di si ñaan sa soxla waaw ñaan ak sarax dafa am solo dee leen ko faral di ko def incha allahu taala kon képp koo xam ne yaa ngi koy def rek muy examen muy concours da ngaa bëgg am liggéey da ngaa bëgg a jàll examen yal na ko yàlla yombal yàlla rek moo koy may yal na ko yàlla yombalal incha allah kon ñu ngi yem fii xam naa dinañ leen joxaat ay yeneen yoo xam ne si wàllu examen la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.